xam ngeen ne xeex bi mu njëkk a xeex mooy xaret Badar. Xam ngeen ne xaret Badar lu doyoon waar la, ci fukki fan ak juróom ñaar la xew ci weeru ko waar. Xam ngeen ne xel yonente bi salaa sallam booba ñu àndaloon bari wu ñu, bi mu jógee itam duguloon ngir xaret, ndax ñu taxoon mu jóg moo doon sax mooy sulhul xudaybiya bi nga xamee ne xaret Badar yàlla nangu na nam na mu am, te yonente bi salaa sallam ñi ànd ak moom ci xare bi bi ñu jógee jóguñu woon ngir xare. Dafa fekkoon ne waa Makka ni ñu daan jaayee jënd lañ daan sàkk lu ñuy wax karawaan boo xam ne dañuy dem Cham di dem Yaman, waxtu sedd ak waxtu tàngaay. Bu ñuy dem kenn ku nekk loo amoon ci alal dañ koy yëkkati ci xaalis, ne boo demee nañ ma jëndal nangam, bu ko defee da ngay fay ki lay jëndal. Dañuy fay itam mbooloo moo xam ne dañoo ànd ak ñoom di leen aar. Bu ñu demee ba jënd marchandise mi, bu ñu ñibbisee ñëw ku nekk ñu jox la nga jënd loon nga jaay am alal. Bi nga xam ne nag waa Makka génn nañu yonent rek saaba yi Madina, seen i alal des fa, ñu rey ci ñoom mbooloo, wàññ ci ñoom seeni nit, ndax am na seeni mbokk yu bari yoo xam ne des nañ Makka te mënuñu génn. Amit ñu bari ñoo xam ne tuuboon nañu, waaye yéefar yi nag mënuñ leen a bàyyi ñu dem Makka. Loolu tax nga xam ne yonent bi salaa alayhi wa sallam ci boppam suñu borom xamal ne ko ne lépp loo jëlee ci yéefar yi Makka yi lu dagan la, ndax li ñu leen def ak li ñu leen ameel. Ñu dégg nag njëgg moomu nga xam ne Abu Sufyaan moo ko jiite ne jógee nañ Cham yenu alal ju bare bare bari jëm Makka. Yonent bi salaa alayhi wa sallam daal di jóg nag ànd ndax ñetti téeméeri nit rek, ndax booba jóguñu woon ngir xare nit rek, ndax booba jóguñu woon ngir xare ji. Ñu ne dañuy dogale njëgg ma nangu alal jëm, loolu lañ taxoon a jóg. Biñu jógee itam ñu ànd ak moom itam def nañu seen xel ci alal ji nga xam ne alal ju bari la ba amul dayo. Biñu jógee jëm ca Abu Sufyaan itam xamal nañ ko, ndax moom fu mu toll daf daan laaj ak di yónnee ay ndaw, ñu ni ko nettali xabaari Mohamed. Bi mu déggee ne Mohamed salaa alayhi wa sallam jóg na te moom lay dogale ci ngir jëm li nga xam ne moom lañu amee, mu dal di seet ku ñuy wax dam dam nu amrin, mu fay ko ne ko nga daw dem Makka léegi nga wax li mi leen seen alal jaa ngi sànq Mohamed dana ko jël. Fekk ku ñuy wax Atika bàjjan la ci yonente bi salaa alayhi wa sallam, am na gént bu mu géntoon dafa yeewu ne woo Abbas mi nga xam ne ñoo bokk bàyyi, ñu ko man de gént naa gént bu ma jaaxal. Mu ne ko gént gi dama demee, mu ne ko man daal dama gis benn waay boo xam ne dafa war gëléem dikk ba ci xuru Makka yi daal di yëtal gëléem gi, daal di taxaw daal di yuux fu baatam jote ne yéen warkati Makka yi gannaaw ñetti fan na ngeen xëy dem fa ngeen di deexe ji. Mbooloo mu du jeex wër ko, mu daal di waaxu dugg ci jàkk ji ci kaaba gi, daal di yuux fu baatam jote ci kaw kaaba gi, daal di waxaat li mu waxoon. Mbooloo mi topp ko mu daal di génn dem ba ci ba li ñaan Abu Qubays yéeg ba ca kaw, daal di yëkkati baatam na mu gën a kawee ni yéen warkati Makka yi bu ñu fi amee ñetti fan na ngeen génn yéen ñëpp dem fekki seen dee. Dal di fab benn bolob aw gët sànni ko ba wiir ju baax ci suufu ba bi daal di toj tasaaroo. Amul benn kër wala benn néeg ci Makka lu dul ne toj ci bët yi dugg na ca biir. Dal di koy nekk Abbas ne kon nag lu doy waar li ma jëm, mu ne ko yow day gént nga gént benn waar, waaye nag bu ko wax kenn, mu ne ko waaw yéen bu ko wax kenn. Ah Abbas dal di nga jëm nag lu ne xaritam la woon nekk li ko kon. Seybatu mu Rabia Seybay dal di dem nekk li ko otuba kooku nekk li Walid. Gént gi dal di siiw ci Makka ba ñu waxtaane ko ci Grand Rat yi. Benn bis Abbas aksi Abu Jahl ne ko waaw yow waaw li xew nag gént Atika nag nag. Mu ne ko lu Atika gént Atika géntul dara. Mu ne ko gis nga lenn laa lay xamal, ñetti fan ñi mu wax bu amee tam dara xewul, daa mu bind téere boo xam ne dañ koy aj ci kaaba gi wane ne yéen diir ak banu Hashim yéene ñi dàq fen ci arab gis nga loolu. Abbas waxul dara daal di génn rek yow wax jooju nag Abu Jahl ni wax jigéen gi banu Hashim dégg ko mu naqari leen lool ñu daje daal ne ha yow day Abbas indil nga ru gàcceel. Omar ibn Hisham li mu wax tax ñun ñëpp ci kanam ñëpp waxutoo dara. Mu ne wax noppi leen bu subaak jàmm parce que ñaari sam yéene mu ne leen bu subaak jàmm dara daje ak moom danaa ko wax lu xor xaram. Ci ëllëg sa Abbas dal di xëy rek dal di wuti jàkka dem ba mu dikkee seen Omar ibn Hisham dal di wax wuti ko rek ne dinaa wax dara rek bu delloo ci wax dinaa ko wax lu mu wóor. Noonu Omar ibn Hisham moom dal di tëb ne bëgg ñëpp daw ngeen mu ne ah kii moom dafa ragal rek ma xar ko
nek ni wol li mu deg nak deg nek dam dam non momu Abu Sufyan yoni won fay bo dafa akti dal def yoxu ca fa baxam jafé ne len yeen wa makka ñak ngeen seen alaja daw len way amon nak xamne ñak na ko Muhammad dogalena Abu Sufyan lu ngeen gaaw gaaw mo me gëna len jibi ci alaja ha bu xamne gëntu atika xewna dam dam dal di dugg ci kaaba gi yok fa baxam ca di wax la won yeek ci qabu qubays wax la mo won wa makka ñep kep ko xamne goor la gën nga ak sa gannaay ak lo amon umay tam nu xaraf rek mo gënul ndax dafa amon waji ko amelon ak dumu amelon alal te ko fay mu ne ko ko ñewal nga dem sama place nga dem ci dogal ñi alal jël fayama lool ko ko ñu bañu dem ñom ñep nek Abu Sufyan mom itam yenni na ndaw ne ko nga dem rajul mu amé tétal mu amé taxam ñu ñëw ak fu mu tollu da ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bu mu genné momit dégg na né wa quraysin kat dégg nañu ak jogam ba ñoom itam dajalé nañu wolé ñu amon ci gannaay ak ci ay goor ñu ngi jëm ci mom diko dogalé yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dal di jubal yoru makka ñu jubalé yoru makka ba ci digënde bi mu aggé fu ñu wax dafran mu dal di wacc tuti ma ko tuti joge dafran dal di rombu sanaya rombu bu ñuy wax al hannan baye ko ci ne joram dukk ba juk teen yoy ñu tuté badar mu dal di wacc bu mu waccé mbolo nit wacc wa xam and ak Abu Bakar dong waxu ko fekk genn goor bu bok ci arab yi tok mu ñu yok mom laaj ko mbirum wa quraysh mu laaj ko mbirum muhammad ba xam lu ci xam goor gene ko duma leen waxal dara ci muhammad wala ci quraysh lu ngeen wax ma yeen ñaar ñi yeen ay ñaar ak fu ngeen joge yaronte bi nako bala nga la wax dara nga wax nu mu leen ah da ngeen koy jinde mu ne ko waaw mu ne waaw kon nak lima leen di wax modi leen neñu ma dal muhammad genn bi sangam dox na ñaari fan bu fekke ne kima wax lim ma wax deug la tay ji warna tollu ci beurep sangam muy bis ba yaronte bi jende bi itam famu tollu mu ne wa quraysh itam ñaani ma genn nañu joge makka ci bis sangam ñi ngi dox jëm ci fi mu fekke ne kima wax day lim ma wax deug la tay ji ñi ngi tollu ci beurep sangam ta famu wax itam fa la wa quraysh itam tollu Abu Sufyan mom bi nga xamé ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bima agge ci digënde bobu yenn na ku ñu wax bes ak adi ibn Amr ne len ngeen dem top tol na xabar yi xew lu xew ci wa quraysin ak lu xew ci girba ci Abu Sufyan itam mom itam ba mu yonne dik na ba aksi ci teni badar mu fat ku wax maddi ibn Amr fak ñaar ñi lan ci dara sama yoni won ñu dikke ba aksi ñom itam ci teni ñu def seen gëlem deg nañu ñaari xale yu jigen yi waxante kenn ko di fay morom mi boot ci moy fay ne ko mu ñel bu ëllëgé ndig mi joggé sham da ñu aksi dana ci liggéey fay la ba nga defé maddi mu xamni mo nga xamni mo joggé bok ci quraysh ci tan nekkal leen ba dal ni waaw deug la nonu la gisu ba da ñu ñew bayiko rek dana la fay ba pat ak adi deg wax jojo dal ni fat seen mus duy ko ci teen yi del wat seen gëlem dem ci touti Abu Sufyan dal di aksi bi mu ñëw fekk nak di ci ndox mi mu ñëw mom ne ko waaw ndax gis nga dara lu amal sik mu ne ko am na dal ñaari door ño xamne yeesal nañu ci tundu wi dik nañu duy fi seen ndox ba dem Abu Sufyan dal di wax ba fa ñëw mo dal di sax ci tundu gëlem ni dal di koy tafar ni gis xoxi tandrama dal na li day yefal wa yefri bala moy Madinatu Munawwar ñi Madina dañu jëgé dal di ñëw wa Madina jagé nañu dal di andam ñëg mi wacc bagar ci chamoy dal di dogi takal geej ga dal di uti makka dal di raw Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonni Ali ibn Abi Talib ak Sa'd ibn Abi Waqqas ak Zuhayr ibn Awwar ñu dik ñami biñu jagee teen yi japp ñaari gaay ñoo xamne ci wa quraysh lañu ñoo leen yonni won ñu bi ci ndox ñu dal leen japp indi leen yonent bi fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ñu daldi tambali di len laaj ne len yeen ni wa ñan ngeen ñu ne ñun day wa quraysh lañu ñu ne len deedit waxu len deug tambali di len door ba ñag ñu ne ñun
ñëgg ma ci lan bok yo Abu Sufyan and ñu dal leen di bayyi yeenante bi sallallahu alayhi wasallam leen bañ leen waxe deug ñeen door leen bañu fam leen ngeen bayyi ñi wax quraish lañu problème ñu tok mu rek leen di wone leen legi wa quraish ñaata lañu ana fu ñu nek ñu ne ko ñu ngi ci gannaaw bindu yi ñaata lañu ah bari nañu lol ñaata geleem lañuy reey bis bu nek ñu reel leg leg juroom ñeen leg leg fuk mu ne kon digënté jooni ak juroom ñeenti témer lañu ñu ngi toll ko leen wa ñu ngi ci gannaaw tundu yi ñu ne wa yalla nabi sallallahu alayhi wasallam da jël ba ci ko ne leen nak makango ñu amone ci gannaay ak ñu amone ci goor parce que ñu yéne gaje ak yeen dal di xam ni nak wa madina dal di won ba ci ko nek xamne ñi biñuy genn kat ñi and ak mom ñepp biñuy genn genn ñu won ngir waju xex ka xeyna buñ xamone ne xex la xamul dañu and ak momu deet dañu gennu rek ñu dogalé jëgëne yaron nabi sallallahu alayhi wasallam dal ne nit ñi yu gaay juñjël leen ma sidna mo ka dal di ni ko yow ya yaron nabi yalla bi wote nga ñu deggal la and nañu ak yow waxtu wo xamé né do na xuf jéggi sax dañu ko xuf and ak yow waxtu wo xamé né dañu dak tab non dañu and ak yow xex jaayant na non yow ci suñu dér ak suñu alal ak suñu kartal bama agalé sidna umar djok dal di wax lool maqdad ibn khalid dal di jox wax lool yaron nabi sallallahu alayhi wasallam delu waxat waxam jëm waxon sa'd ibn mu'adh dal ko ñu melni kon yow yaron nabi yalla bi ñu wa madina ngay wax mu ne ko waaw yeen lay wax yeen tax may wax mu ne ko ñun day wedd nañ leen lu gëm la bu ngeen ke and nañ ak yow jaayant nañ ak yow ba lu jaayant ak yow ci akaba bobu dañ ni waan daanu la ar ñu ni ar suñuy doom ak suñuy soxna legi nak joge nañ ca loola yok nañ ci ne bo xusul geejgi ñu xusul and ak yow bu fekke ne xex rek la ñu mëna xex lañu ta tabe nañ ci suñuy bakkan ak suñu alal ñongi and ak yow fo mëna jëm duñ la wax mukk ni nga xamne non la nit Moussa waxal Moussa and ak sa borom ngeen dem xex no ngeen di nit fi dan nan la and ak sa borom ngeen xexi mu and ak yeen di xex yaa nabi sallallahu alayhi wasallam dal di bekk ñu xam nak legi ñi andone mom kat fakk nañu yene nangu nañu xex yaa nabi sallallahu alayhi wasallam neen suñu borom kon dig na leen na dana leen ben mu jox leen ñeeguma wala mu jox leen wa quraish ak li ñu amé waye xam nañ ñi ñeeguma rawna legi xexa def ñu dal di fagaru mina yaron nabi sallallahu alayhi wasallam amna kat min wacc gannaaw ñoo xamne buñu xamone daanu xex kon duñu def gannaaw takkar bobu kuñu wax ka abdul malik and na ca ah ñu daal di defaru nak bi nga xamé ne yaron nabi sallallahu alayhi wasallam daal di jup nak muti badar bu mu dikke ba jup teen yi daal di wacc fofu kuñu wax hibab min munzil daal yaron nabi sallallahu alayhi wasallam ndax fi nga wacc ndigal la yalla digal nga xamne sañu lo ko baye wala sa xel rek ak xalaat la mu ne ko di rek xel ak xalaat rek la mu ne ko fi nak jubul nan wacc ba ak ci ndox ni ñu ñëk jot mu nga dem daf té yépp xëkkalé ko daf kam bo xamné ndox mëpp daf ci dañ ci suñu kanam ñu am ndox suñu ñoom bi ñu am ndox mu ne ko xamné dëgg mu def mu dal def nonu nga xamné def nañu nonu fekk na biñu gëné badar wa quraish itam ju badar ñu wara dajé té amu ci kenn ci ñoom ku xam ku moro mom tollu suñu borom da fekk metti naaj yi ak tangaay yi suuf suñuy jaar di suuf su nooy dox di yéex suñ borom nëmmul wa makk jiitu yonent bi ca badar mu fag si taw boo xam ne dëgëral na suuf si ba nga xam ne seeni jéego dana wér ndox ma seral leen ba seen doole di lutuwaat ñoom ak seen kàttan ñu taaraat si nam taatan itam ba seeni muus feer bi ñu agse itam dal di gas noonu ndox mi féete see ñoom ñeefal yi makka yi ñoom toll ca ubdoote osaaba tey diggante aqantal ak badar ci fi ñuy wax yal yal bi ñu dalee foofu ñu daal di yëg ne ñoom itam kat Abu Sufyan yéen nee na ndaw nee na njëgg mi raw na ba dem na màkka am ci ñoom kon ñu ne léegi dañoo jugoon rek ngir aar suñuy alal léegi raw na nan wàññiku Abu Jahlin ma gënoon a bañ yenent yi ba tey toll ci mbañam nga rek ne déedéet duñ dellu dañuy dajeeg Mohammed rey leen ba ñu jeex tàkk wala ñu daw ñu toog ci ndox mii rey suñuy gëleem noos waykat yi wayal ñu arab yëpp dégg ko xam ne jàmbaar li mu ragal mu kenn duñu dañ di ñu ragal ba faw loolu la ñuy def waaye duñu dem mu ko defee dëgg-dëgg day yàq rek ba mu ko defee ah ngir ba mu duxee ne ñun de dañoo génn rek ànd ak yéen ngir aar suñuy alal dimbali leen itam léegi daal gannaaw raw na ñun dañuy dellu amul ngir ba mu duxee kenn koo ci xam ne fekk na ba dara ñu dellu ñoom màkk
bi nga xamé nak wa Makk jogé nañ ci xol yi ba yépp tour yi nga xamné mo dox seen digënté Badr Umayyatam ñu xalat mo war gëlem bu xox jitu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bu ko séné dal di né bu féké né gaay ñi ñëw amna ci yim bu nekk ci kenn ci ñom ci borom bi leen ko xox rek borom bi leen ko xox jitu way dañ ñu xalat né légui nañu del suñu alal yalla rëccël nako bu ñu xex nañ delu jogu ñu won ngir xex dal di yone né ma ngeen yeg lool lepp mu dal di dem amna ñu sam dal ni dedet dafa ragal dong gis na momi rek fi dem ni naaw ñu lool wax buñ ci def len ya kon xex la kon nañu xex bi nga xamé nak dik nañ ba gañu jakarlo yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne bu kenn yëkëti jaati wala xex wala fet lu ñu ne wax na len ko gañu avancer rek di jëm ci ñoom amna ku ñu wax lafat ibnu abdullah sat ku ñaawon ci ko la ko toxal ku dëgg hay la mu dal di tinne mom dem malk mi war na dina tax dana ca nan wala dana ko mag wala mu debal ci taxi dal di wax rek bu departement am sa tuna abdou mutalib dal di koy dogalé ciow ko jaay ci dag tang ba mu dal ci suuf di ram mu di mbal ko dëgg limu di ñoon am sa del ko jekale na ben moula ci na war mu fatt ko moy di ñëk dé ci l'islam mu ko defé o may tan mu xalam Osman bin Rabi'a da di genn andak Sheikhatul Murabi'a mbokam andak wali bu oku bana doom dal di ñew ne yeen Muhammad da no bëgg nga genn ñet ño xamni suñu naaw le nañu ñu xex ak ñoom ba mu ko defé am ñu bok ci lam saar genn ñu leen wax mu ñi suñu mbokk yi nga xamne dañu gaddaaye Makk andak yow lu wax yarante bi dal di ne kon Hamza bin Abdul Muttalib Ali bin Abi Talib ak Shaybata ibn al-Harith nañ gennu dajé Urbatul Murabi'a dal dajé Hamzatul Abdul Muttalib Hamza negelu ko dal di koy reey Shaybatul Murabi'a itam al-Ibn Abi Talib dogalé al-Walid ibn Utbah dal di koy reey fi saasi Shaybata nak nga xamné bayilé ci yoonte bi dafa nekkon ku mag ba amul katan mu dal dajé Shaybatul Murabi'a kenn ku ci nekk do sa morom jaati ñaari jaati yi wéxalo dala no oppi ba tankam dag Seydina Ali na Seydina Hamza dal di ak Shaybata Murabi'a dal di koy jekkal bam ko defé nak wa Makk dal di gëdd sahaba yi nak yarante bi ne len buñu len gëddé rek fat len wayu te xex ñu fat len ñu dal di jallu gannaaw yarante bi dal di tibbu ci suuf ba loxom fess mu tanni len ko ni shahadul wujuh seen fi dal di naaw mo ne nak gañu song len len dal di dal ñom ñetti témèr lañu dal di song jinni dal di dajé ñoom borom suñu borom dal di yoni malaika yi ñet ci jinni ci malaika yi wallu ñu yoni jum sallallahu alayhi wasallam ñaar yoon ñu ne ñet waye amu ci yoon mu ñu xex dañu dik rek ñu bari lim bi dul badar badar nak bi nga xamé ni ak fi nañu bu mëna ni jullit ni ba jullit ni dañ yi xëy ñet ci bi nga xamni mom lañu ñet li wallu malaika yi tam amna ay tédé amna ñaari gaay ñu seen mété yi wër la lap fi dafa fété gannaaw kireen jide mom metel bu jor la ay muy sayyidina jibril la fi fete gannaaw ni lañu gis lu melne aw ni mu deg ko nan haydum aqdim haydum aqdim mu ne tamam mbokk ma dal lol mom cangum xaram dal di xott ci taati mu de man dem na beug de waye yalla dugum sama ak mat mu ne li nu gis mu ñu ko nekkali bi nga xamé ne niir wa wacc na jégué suuf borom xam yoy jégué ci neena ku ñu rom rek balam ñuy merxati jaati yi ndax dafa lendeum ba melni guddi seen poussière bi nga xamne seen jaati yi ak xéej yi melni ay guddiw ño dal di faagaal ak ñoon wa Makk biñu delo di nekkli neenu ñun day amuñu lenn lu mu def lu dul dajé ñepp témer ñooñu ñu reey ñi japp ñi jëñu defu ñu lenn waye rek yegguñu suñu bokk ndax gis na lo xamne kenn xamul lu mu doon xamuñu nit lañu xamuñu ay jinn lañu boole njambar wa madina ñi nga xamne kenn ku ci nekk bëggul lu dul dé nga xamne kenn ku ci nekk sax bu len dara walu wul woon kenn ku ci nekk bu reey kenn ci ñun dund do neex ci ñun wa Makk bu ko defé bu ñu wax xabbat ibn lat ta daf daan yett ay fet diko jaay ci fet daron kaawa gi mu daal ñooñu malaika ye bu ko defé ah Abu Lahab dal di mer lool naxari ko bu mu dal di koy talaata daanel ko tok ci dëndum safiyatu Abdul Muttalib mo fa ak xer door ko xañ ko bi nga xamne nak kon yaronte bi sallallahu alayhi wasallam xex bi metti na ba nga xamne gañé nañu nonu yalla bi nga xamne moy bi nga reey di Abu Jahl fekk na gënt bu melni nga atika gëntone
bu ñu wax juhayl ibn salt ibn makhlata ibn muttalib momit gënt na gënt ko xam bi nga xamé ne su ba lañuy xéer néna man day gañ gis na lo xamné mu ñëne lu doon lan la mu ne man né dama gis waajo xamné dafa war ci fatam wamat gëreel dik ba ax ci biir tandi dal di jam gëreel ga darab di fekk amul ben tand ci tandi lu amna tokki darab yu ci dugg mu dal né Omar ibn Hisham xeyel dé manam moy Abu Jahlin dal di né yow nak ni ñaar ci sa ibn Saybah ibn Rabi'ah xeyel dé Omar ibn Rabi'ah xeyel dé Walid ibn Uqbah xeyel dé né Umayyah ibn Khalaf xeyel dé ba lim ñu bari ci gañu ñëwon ba def duko Abu Jahlin ligé dal di nga xam benen yonent ak bokk ci bokk ci bir Abu Mutalib waye bo ligé da ngeen xam suñu dé ba nak dal ne suñu borom kep ki nga xamne ki ci ñun ñaar muy ñe wala muy ñun mo gëna dogu bok ci ñun di gëna indi lu kenn xamul yalla nga waray ëlëk nekati bokkum lay ñaanal tax yëmu ko ci ëlëk sa biñu dañé xex bokku dal di doxé nonu ñu gañé fekk na Umar ibn Hisham mo wax ni moy Abu Jahlin bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yonne Abdullah ibn Mas'ud nit ku gatt la won ku tuti taxul wona am doole ci xex bi ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne waral nga jekk li ñi dem da nga sétal mo Umar ibn Hisham mana Abu Jahlin ndax ray nañ ko wala def te gëna Abu Jahlin Mu'az ibn Amr mi ko ray fekk na ko mu nekk ci biir garab yo xamne yi naqrina ag mu fekk garab yi ba ag ci mom fekk ko mu taxaw mo ikramatu ibn Abi Jahlin domam bi mu accé jaj ji mu door Abu Jahlin neena yel bi dafa naaw melna xoxu new bobu nga xamne dang ci door tafarka mu fekk ko ni muy naawé bu ne way bam ko defé ikram mi nga xamne moy doom Abu Jahlin door ma jaj ci digënté sama barki ak sama magni ba sama loxo gi dagg ba nga xamne ben ci wax mu sew moy la nga tok ci may dini loxo bi ba xex bi jeex ma degg ci loxo def sama tank xecc ko mu tagali ko ma dem wacc fa Abu Jahlin mu daani ci suuf di wéxu mang ko defé mu awwat ibn Afra aksi jekli ko bi nga xamné né nak xex bi dem na ba nga xamné légui gañé nañ leen ba dañuy japp nak ñi nga xamné ñom lañu gañé Umayyah ibn Khalaf nekkon na kharitu Sayyidina Abdurrahman ibn Awf bi nga xam Sayyidina Abdurrahman ibn Awf bi muy rekki mbubi kon yi ak gannaay wa mak ay nga xamné kenn ku ci nekk lo ci mëna xat rek gan koy fa dabaru ba loxom fess mu dajé Umayyah ibn Khalaf Umayyah ibn Khalaf nak kharitam la won waye batay ci yéfari makka la bok Umayyah ibn Khalaf ne ko yow fekk Umayyah ibn Sayyidina Abu Abdurrahman tuddul won nonu bu mu tuugul ñuy tuddul Abd Amr bu mu tuugé rek yaronte bi soppi turam ne ko Abdurrahman ibn Awf Umayyah ibn Khalaf bu ko woyé turam ñu won ya Abd Amr bu ko wuyu mu ne ko nak yow légui gannaaw sama xarit nga dama lay wo te ni ma la xamé bu ma la ko woyé do mo wuyu te yow turu yi nga tudd Abdurrahman man xamul ni Rahman bu ma la woyé lu ma xamul nan mu turu wo xamné dañ koy digalé sun digënté ma di la ko woyé kon yow Abdul Ilahi la lay wax Abdul Ilahi joji la ko tam diko dan ko woyé nak bobo mu ne ko yow Abdul Ilahi ndax bu ko so mu bare japp ma def ma jamm bu ko defé ma jox gëreem yu bare la lay jox mo gën mu bu ñi ko mu di ko ngi nga ané mu di wéñi ak jaati Ibn Abdurrahman ibn Awf daldi waccam amé won daldi teyé Umayyah ibn Khalaf mu and ak dom non Sayyidina Bilal daldi jogé fé fa Umayyah ibn Khalaf mom mo dal ndibé Sayyidina Bilal diko Sayyidina Bilal séné dal na haha Umayyah ibn Khalaf bo rawé yalla na dé ah Umayyah ibn Khalaf dal né Sayyidina Abdurrahman ibn Awf jëngali dom ju ñu ci wax mu na ko wax dama né so rawé yalla na dé la wax so rawé yalla na faatu mu dal né ko Sayyidina Abdurrahman ibn Awf ne Bilal wax deug yalla buma xaj man wacc na mbugo ni nga amé won ndax ki mu ne ko dama ne bu rawé yalla na faatu la wax dal yu xuba tam gëna jotti ni len nonu yalla bu mag baangi ni len soppé yalla yi ñew len ñu aksi wër ko den ndombo ben way mo ñëk door doomu Umayyah ibn Khalaf ko bu mu daano Umayyah ibn Khalaf dal di yu go xamne kenn mësula deg bu mel nonu jasi yi dal di koy subante ba mu taggato motax Sayyidina Abdurrahman ibn Awf ne yalla sun borom yeeram Sayyidina Bilal yalla ko yeerma ne yalla dal xajna ma sun bi ko ya jaddi xajna ma itam sama jam bobu ma narona jam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'ud mu axte fek Abu Jahlin di xarxarle mu fa tankam tek ko ci dëng mi ne ko yow nonu yalla bi xam nga ni bu yalla toraxal na mu ne ko lu ma toraxale kenn la ko bok ci ñu ngeen ray dom waye yow tek ga sa tank bi yow tam nga ko xari tek ga sa tank bi ci bërepp bu tedd mu ne ko bërepp bu tedd yow nonu yalla bi yalla toraxal la bu mu fa sama tank bi tek ko ci ko da ngay dem safara kon nak wax de detu la mu ne ko am nak ngir li ngay jaamu dama la bëgg laaj tuti ku gañe xara bi ñu ñok bu ñu ñoo gañe gañe nañ leen japp nañ sangi makka yépp ñi ci def ray nañ leen mu dal ni kon xana lolo am mu dal ni koy jekali dag bok ba ñew ba ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ni ko
bopp Abu Jahl ni ni mu ne Allah alladhi la ilaha illa huwa ak yalla mi nga xamne ci lu du mom kenn gurtu du mom mu ne ko giñ na ci yalla mi nga xamne kenn gurtu du mom bopp nonu yalla ba ngi ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam daldi dajale nak legi ñi nga xamne ñom lañu rayon sahaba yi denc leen gaay ñi rayon ci wa makkay ñu dal leen di sekkal ci genn kambo ñu toge ko guddu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dik tim leen di len wopar kenn kenn ya usbatu murabi'a ya usaybatu murabi'a ya walid ya abu jahl ibn hisham ndax la len yalla deelon gis ngeen ko mu dalam yalla digelon gis nan ko mun sahaba yi ne ko mo ndax ñi nga xamne ay nit dinañu yu commencé xéñ ngay wax ak ñoom mu ne len gënul len leena deg li may wax waye dañu mu la tontu nak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bu len soole kan ci bi umayyah mu xal bo tan nañ ko ca kam ndax mom bañu dikke fekk nañu buñ ko laalé yaram bi tax diko ndax neub na ñu la dikoy sorti ci suuf ak dëj lo xamne muur na ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dal di fat naagam bi gënëm ci mu daan war yoni ben way ngir mu dem madina misal leen xabar bi ba ko ko agge nafiq yi dal ni ah gënëm gi nga gënëm muhammad gaangi ni ray nañ ko ba dal di siwal xabar bobu ci makka non yaronte bi sallallahu alayhi wasallam doppu ñu fofu ci bagar ba agale julle denc ñi nga xamne gaangi nañ ci sahaba yi dal di ñibbi ci makka bu ko defé nak wa makka ñom mer mo xamne xot lañ ko fayé.